mbokk yi ajjuma ji weesu doon nañu waxtaane tomb bi njëkk ci tomb yi sëñ bi muy seriñ muntaxa yal na ko yàlla wattu te dëgëral ko waxtaan wi mu defoon ci kori gi te nu ne woon tomb yi mu làmboo danañ ko jël benn benn di ko waxtaane ajjuma ji weesu loon waxtaane woon tomb bu njëkk bi te mu aju woon ci li sëñ bi wax ne lislaam soxla na ñu ko jooyal nam ko daan soxlaa te daan ko am soxla na ko fi mu ne nii itam te ñu ko jooyal mooy ñoo xam ne dañu def yitte muy seen yitte di ko taxaw di ko aar tombub ñaareel bi nu bëgg waxtaane tey nag mi nga aju ci li sëñ bi wax ne danoo war a jiital yittewoo lislaam ak taxawu ko bala nu yittewoo tariixa yi ak di leen taxawu tomb boobu noonu bëgg waxtaane tey mbokk yi sëñ bi sëriñ Muntaxa yal na ko yàlla wattu te dëgëral ko dafa sàkku ci jullit yépp rawatina murid yi noonu la ko waxe dafa sàkku ci ñoom ñu jiital yittewoo lislaam door caa teg tariixa yi ak ngir yéeg mboolem féete yi nga xam ne nit ñi dañ fay féetale seen bopp ndax lislaam mooy diine ji yàlla gërëm mooy ji mu nangu jenn diine rek la yàlla nangu mooy lislaam diine jooju itam la jox ci mujj ci ay yonentam muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir mu jottali ko nit ñi moom Seydina Muhammad ba mu ñëwee ba nëgëni it mbooleen ku fi feeñ ci gaañu baax ñi seen liggéey weesuwul di woo nit ñi jëme leen ci lislaam jooju ak di yeesal lislaam jooju ngir yi ak tariixa yi nga xam ne dañ koy askana la ñu baax ñooñu ñëpp itam doonut lu dul ay doxaliin ci dundu lislaam ay dundiini lislaam la rek ak it jumtukaay yu ñu jëfandikoo ngir dëgëral lislaam ak aar ko ak taxawu ko waaye du leneen loolu la sëñ bu mag bi di wax muy wax ne lislaam rek mooy diine di yàlla nangu te lislaam jooju itam moom laa yeesal man kon moom ak mboolem ñi mel ne moom seen liggéey mooy yeesal lislaam ji ak di ci woo nit ñi ak di ko taxaw ak di ko dëgëral war na noo xam kon bokk yi ne tariixa yeeg ngir yi wërta nekk luy xàjjale jullit ñi war na noo xam ne it yittewoo lislaam di yittewoo lu koy yëkkati moo gën a yey di yittewoo tariixa yi ak ngir yi lu tax mooy ne bu ñu yittewoo lislaam bu lislaam amee doole ci la tariixa yi di amee doole ci la ngir yi di amee doole waaye bu ñu sàgganee lislaam ba lislaam néew doole munta ñàkk tariixa yooyu néew doole munta ñàkk ngir yooyu néew doole ndax ci lislaam lañ bootu kon nag taxawu li leen boot moo war a jiitu ndax lu xew ca moom rek day yóbbaale ñi mu boot ñàkk a def loolu nag mooy kenn ku ne di yittewoo rek fa mu féete moo xam muy ab tariix moo xam muy am ngir moo xam muy leneen bu kenn ku ne defee noonu loolu la ñuy tuddee parparloo nag du jur lenn lu dul xëccoo te xëccoo googee la muy jur mooy teqalikoo googee la muy jur mooy néew doole googee la muy jur mooy li ñuy bëgg dara du sotti yàlla moo wax loolu ci alquraanul karim bi mu nu teree xëccoo ak teqalikoo da caa teg ne bu ngeen ko defee da ngeen di néew doole te kon li ngeen bëgg du ngeen ko sottal te jullit ñi ni nu mel fi mu ne nii nun ñëpp nu di ko gis seere la rek ci lii nu wax ci tàqalikoo li ñuy jur ndax jullit ñi yàlla may na leen ab lim mooy bari nañ ci àddina si lu mat milliard ak genn wàll wala lu ko ëpp doon ay jullit kon am nañ ab lim am nañ it koom am na koom lu leen yàlla jox
comme li yàlla def ci suuf si jullit yi am na lu mu leen ci sédd lu bari waaye loolu mu leen yàlla jox ci xéewal moo xam lim bu bari bi la moo xam koom li la amul lenn luñ ci jariñoo nañ ko war a jariñoo te li ko waral mooy tàqalikoo rek gunu tàqalikoo nun jullit ñi ak ñàkk bennoo gunu ñàkk bennoo ak ñàkk dimbalante gunu ñàkk dimbalante ci anam gi nu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jigale noo ngi ñaan yàlla kon lii sëñ bi woo jullit ñëpp te jiital ci murid yi te mooy ñu jox yitte lislaam li leen di benn la ñu di ko dëgëral balaa kenn yitte woo féetam boppam noo ngi ñaan yàlla mu dimbalanu ci loolu ba nu mën koo sottal di ko ñaan mu defal nu yiwu àddina ak àllaaxira musal nu ci sawara sàmmal na sunu ngëm ubbi nu bunt yiw yëpp soob na ci yoonu jub mottali sunu méebi yëpp may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet